jox ko dong ñoom ñëpp di jàng di ma sant waaye ba tey mënagul ko ndax buñ jox lu ñu joxul kenn nee na war ngaa sant lu kenn santewu kon noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu ak waxtaan wi nag maanaam sëriñ bi géej la rek géej nag amul benn mool boo xam ne xam nga géej da ngay xam ci géej waaye géej deesu ko xam waaw sëriñ bi kenn xamu ko ndax moom bind na ba tàyyi wax na waa gànnaar ca gànnaar ni leen man arada an yahrifani bi tarkibil aqisati min ma mada wal istiqra mi man afisa taarix fa huwa ajhalu naas bii mais koo xëy yaa may jéem a xam ci yër ay këyit wala nga di ma jéem a xam ci yër archive wala nga di ma jéem a xam ci dugg ci école ak i daara wala jàng alxuraan di ko gëstoog hadiis ak liñ ci ballaloo ci xeeti xam-xam nee na ba géeju ba defee ne xam nga ma ndeke boobu yaa ma gën a réere ci nit ñi kon kenn du ku ñuy xam des di xam moom waaye deesu ko xam ginnaaw la ñi géeju ci xam-xam ñoo ko xamul ay ji ngeen ñi géeju ci xam-xam ñoo ko xamul ay ji ku mel ni man wax naa leen détails yi fii man li ma géeju daal mooy jaay jën ba ma wàccee tamit daal xeeti jën mu ne mën naa leen nii la tudd boo ko jëndee ni jaay fa am ci lii loolooy sama liggéey man moo borom xam-xam jaay ko jël laa murit yi nag dañoo bindoo bu leen neexee ni seet benn murit bu sax borom ni fay léebal lu ci sëriñ bi sax baax na moom sëriñ bi moom murit yi la bëgg murit yi sëriñ bi la ñu bëgg waaw almutahaabuna fillahi min xayri hasabin wala nasabin tasa zilli rahman yawma la zilla yonente bi moo ne ñi bëggante te yàlla dong tax aw askan taxul alal taxul yàlla ne maa leen di keral ba bis pénc jeex ñu dem àjjana te looloo dal murit yi dañoo bëggante ngir yàlla waaye noo bokk ndey bàyyi taxul mooy min xayri hasabin wala nasabin du ceeginu alal wala nasabin du ceeginu alal laa wax nasabin ci ku mu ci bëgg a jaaxal siin su tooy la nasabu ñuy firi askan siin su la waaye bu ñu ko tooyalee alal lay firi te ñi bëggante te yàlla rek tax alal taxul bokk askan taxul xanaa yàlla rek tax ñooñu bis penc daa leen naa man yàlla bu leen neexee ngeen ñëw seetaan ni may terale ko ñi ak ñi may dumaa saay saay bu leen neexee ngeen dem àjjana dem nopp lu yéen nee noonu laay def ak ñoom loolu nag la sëriñ Tuubaa di dong moo tax dañoo bëggante te yàlla tax kon daanaka bu muy waxante bii rek dana koo teg ci bëggante te yàlla tax waaye man dañ may wax ci mu ci xam-xam ndax ko mu xam-xam bëgg naa nag sëriñ bi moom waaw sëriñ bi daal moo ma gënal lépp moom sëriñ bi kese bu ma ci wooy dinaa la ci wuyu fekk maa ngi mën a yëngu ndax sëriñ bi daraam néerul ndax boo déggee mel ne daraam néerul alxuraan ku ne xam ne ni mooy ngën ji wax yàlla mooy ngën ji buur yonent bi mooy ngën ji sang ñu wàcce alxuraan ngën ji wax jële ci ngën ji buur indi ci ngën ji sang def ko ci ngën ji bis muy ajuma ci ngën ji weer muy weeru koor ci ngën ji guddi muy guddi laylatul xadar sëriñ bi segg ko ba génne ci lu gën alxuraan muy tax sëriñ bi topp alxuraan di ko segg ba génne ci lu gën alxuraan boo demee ci itam sëriñ bi moo bind ni man arada an yaqra alquran falyanmi xurujahu min kulli ma naula wa duxuluhu fi ma amar wa amma man arada an yaqraha qasidatan min qasaidi falyanmi ma saa yajidhu ajilan mu ne ku bëggatee jàng alquran na nga yéene ci alquran dimbali la ba génne la ci lépp lu yàlla tere ak mu dugal la ci li yàlla digle loolu la mën a jow waaye nag samay xëj de boo ci bëgg a jàng yéene loo bëgg dal koy am léegi ndax alquran dafa bari ay mbañ ndax dafa am ay tund ak i xur dafa am ay tund ak i xur moo tax ku lay ñaanal daal ba ñaan nga yegg boolu di barke Sëriñ Tuubaa sa banque say loxo dara du ca nangu waaw waaw banque say loxo dara du ca nangu waaw ndax dafa koo liggéey yaa man jaxal sa nii bihaa zikri wa zarafa islamika doona makri nee na l'islam nabul yàlla li dana l'islam bi tool bi yàlla ak alquran miy waxi yàlla maay ndab li ko ëmb ku bëgg a lekk ci ñam te ni doo laal ndab la doo laal lu ndab la laal nag di ko naan sa rek gis ñu ko fenn waaw l'islam ci boppam yaa man yow nga xëy jaxal sa nii def nga ma man Sëriñ Tuubaa bihaa zikri may ndab li def alquran wa zarafa islamika te may ndab def sa l'islam doona makri te nee na waxi seytaane dugg ci lii ma wax fexe seytaane dugg ci damaa leer nañ sëriñ bi nee na l'islam tool bi yàlla ak alquran waxi yàlla maay ndab li ko taaj ku bëgg a lekk ci ndab ci jubóobu laa borom ndab ne doo laal ndab li doo laal lu ndab li laal doo jëriñ ca ñam nee na kon àjjana ñamu yàlla bu muy dégale jullit yi waaye ndab li ko taaj nag mooy man Sëriñ Tuubaa ndax maa liggéey yoon di fa mu gërëm kon loolu moo tax kon waxtaan wi ñu ngi waxtaan ci lu gàtt rek maanaam te gudd lu lëndëm la te leer la lu sori la te jigéen la waaw nag melaw yàlla la sëriñ bi wax loolu mooy lan minal xaq jaaxal xaqu lil xaq fi sa bi genn wàll mooy wi ci laay waxtaan
خصه بالأسماء الحسنى المختص بالاسم والأسماء المختص بالاسم الأحمى الذي ليس دونه منتهى ولا يحيطون بشيء من علمه ولا وراءه مرمى الظاهر الباطن وسع كل شيء رحمة وحلما وأسبغ على المؤمنين نعما حما وأرسل رسلا وبعث فيهم رسولا أنفسهم من أنفسهم أزكاهم وأرجهم حقلا وحلما وأفضلهم حلما وتميزا وحقلا وفهما وأقواهم يقينا وحسما وأسدهم رحمة بهم ورحمة ورحمة زانه عن كل خيب ووسم وأحساء تعالى حكمة وحكمة وفتح به أحيان أصحابه وآثانهم وقلوبهم فآمنوا به واتبعوه وأثروه ونصروه فجعل الله لهم به في مغنم السعادة قسما صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وخديمه وسلم تسليما أما بعد فاعلموا أيها المسلمون المؤمنون والمريدون المخلصون المؤمنون بشيخنا القديم أسرف الله قلوبنا على أنوار اليقين أو أسرف الله على قلوبنا أنوار اليقين ولطف بنا ولكم بما لطف بأوليائه المتقين إن شيخنا القديم صرفنا الله بنزل قدسه وقصنا من معرفته ومساعدة آثار حكمته إن الحقول هائرة في عظمته وهمم المريدين وائد وهم بمساعدة جماله وجلاله وحسن خدمته وخلوص نيته فآمنون بحبه والإيمان به وإن الدخول في أمره أمر وتبين جلاله من جماله حسير وهو كقوله تعالى الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يؤخذ من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع loolu la Yàlla wax noo ngi sant Yàlla buur bi nga xam ni moo tuddee boppam ay tur yu di aji rafet kenn ku nekk da ngay ngénte sa doom seet tur wala neex nga tuddee ko ko waaye nee man damaa mucc ci ngénte mucc ci juddu daa fiy jiitu lépp bi dara amagul moo tax kenn tudd ba maa tudd sama bopp maa seet tur yi rafet ma tuddee ko sama bopp tudde na boppam tur yi rafet mooy juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yi jóge ci juróomi junniy tur am na juróomi junniy tur moom Yàlla mu tànn ci nag juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent jox na ko denc ca wenn nag muy ismullaahi lahsam kullu asmaa'ihi ahsan tur Yàlla yëpp bu màgg la waaye la tax mu tudde ko ismullaahi lahsam tey woo xam ni ku ko xam rek xam ko yóbbu na la àjjana doonte jëfoo dara moo tax mu nëbb ko ne nëbb ma ko ngir soxor waaye dama koo nëbb ngir rafetal toolu islam moom Yàlla kon jagleel na boppam tur yi rafet muy koo xam ne jagoo na it fent nga ju ànd ak mu nateel ko aaru ndax geneen tiraanga jóge doonte buur la am na lu fa bàyyi tiraanga ja mooy buntu fital ya def waaye bu ñu fay jóg tiraanga ji dafa jóg am na ñoo xam buntu fital yaa sax waaye ragal Yàlla jiwul yëpp ci koom kon tiraangaam joojee àndul ak kaaraange Yàlla ne sama tiraanga moom dafa aaru nee na Yàlla mooy ki nga xam ni laysa duunuhu muntaha maanaam amul benn daytalukaay bu koy yées te amul benn daytalukaay bu koy jéggi dalaa bëgg a wax ni loo daw ci man nga jëm si boo yëgtee fi man it loo daw ci man ngay nekk te bi ngay départ ci man nga bàyyi ko ci man nga jaar te li bind na ko dinaa ci yegg ci bi muy déyalee moom ci matabul faw sëy mi di ko dénk Tuubaa ba noppi wëlbati ko bind si ni di dénk ko murid di doo liggéey l'islam ne ko añ man wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi wala waraahu marma te kat kenn du wër ndomba dara ca xam-xamam ba te ginnaaw xam-xam ba kat amul fenn bu ñuy sànni bët ba gisati dara bu xam-xam bi Yàlla jeexee bu doon jeex bu jeexee nee na boo sànni sa bët doo gis dara kon nag du jeex da ngay dawal sa bët ba mu jeex tàkk nga gis muy Yàlla kese nga dawal sa xalaat ba mu jeex tàkk nga gis muy Yàlla kese Yàlla wax na ko yonent ni ko shahida Allaahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qisti laa ilaaha illaa huwa al aziizul hakiim inna diina inda Allaahi al-islaam boo tëddee ci sa lal rek jàng ba ca aziizul hakiim Sëriñ Tuubaa nee na bis pinc sa tuyaaba day mel ni ndànd fay ko dara kër garab nekk ko montagne nekk ko tabax nekk ko dara nekk ko muy ndéenéer boo xam ne ndànd fay ko yaatu na te sori lool nee ñu xool ba ko sa bët yem ñu jàll koy tuyaaba ba mu fees ni la yaatu say bokk yow may waxal laa ji benn yoon bi ngay tëdd benn yoon rek ci sa dund shahida Allaahu ba ci hakiimu loola nga ciy am
kon nee na ki am lu yaatoo noonu te du jeexal ba léegi day maye ku ko ñaanul mu mel la nee na kooku boo sànnil sa bët lu sori sori ci moom rek ngay nekk al-zaahirul baatinu nee na moo nëbbu moo feeñ ba nëbbuwul te moo nëbbu ba feeñul fenn moom yàlla nee na maa nëbbu ba feeñu ma fenn te maa feeñ ba nëbbuwuma fenn maa ngi ni fànn ngeen janoog man te dama ne mee nga gisu leen ma fenn al-zaahirul baatinu sëriñ bi mag bi dégg alxuraan moom moo ko firi ci taqwallahi nee na loolu kaamilun fi kumuuni kaamilun fil asyaai kumuuna naari fil ahraji fil ahjaari in xaddasuhu tawaara wa in taraktuhu waara nee na kon yàlla won na la boppam da nga koo xamul waaye dawal seet doju dikk ni mu tuutee mën naa la ko dëkk léegi boo ko teelee tawaara wala fàng feeñ na ba nëbbuwul boo bàyyee mu ne kamat tey réer na ba feeñu ne yàllaa ngoo ci biir jàng mais kon booy wut yàlla koo jëkk a daje ci nit ñi téye yàllaa ngoo dégg nga ko barsaqul maktuum mooy nit ne maay plan maay yàlla ne nit laa dem muy sama plan ci kaw suuf ndax man damay ko sori te jigéen mënuñu suma ñàkk a xam ngir dee si jëriñ ci man te mënuñu suma xam ndax dama ëppante yéen fii moo tax nag ma am melo wu ma def ma jël sama jëmm def ko ci yéen wa fi anfusikum moo ëpp laa tubsiruuna kon koo jëkk a dajeel mën nga caa am yàlla kon nag murid ni Sëriñ Tuubaa yàlla wax nañu dëgg ñoom ngeen nit boo dajeel nitu ordinaire sax mën nga caa am yàlla waaw kon Sëriñ Tuubaa li nga xam ne nit yi war nañu moo leen defar nag kon kay kooku moom mën nga cee am leen yàlla la kon ña ko wax dañ ñoo ko xam-xam daal di yegg ca defarukaay ba toog ko nun nag nu nekk ci kun-kun ci rek ci mbedd mi xam nga mi ngi mel ni jox la junniy kale dugal la ci këru sécurité boo xam ne ceeb bi yëpp sécurité koy tëj te ay point lay doon chiffres yi jaxase ni borom pauvre yi ni ñu def seen xaalis ndax fonk ko yàlla def noonu jox la junniy ceeb bi nag ñu la lakkal ci kër ga ubbil ma ko fonk loo ko jël jël loo ko jot jël te waxuñu la fu secret bi da ngay daw rek te benn ceeb bi di ko ci tëj man ngaa kër kër loolu mooy jëndal la Sëriñ Tuubaa ak leneen da ngay daw ba dee rek te doo gis dara ndax jëndu la dara jëndu la dara te ku dégg ayatul kursi yi boo ko xoolee xool sëriñ bi fa mu nëbb ci biir kursi yi ci wa hindahu jooju yàlla wax ba mu ne hindahu latif ba mu nëbb foofa mu feeñ juróom-ñaari yoon ci alxuraan dem fatu la ci biir kursi yi boo ko jeexee boo ko defee listintaar dina la jox chiffre bu la jox Sëriñ Tuubaa mooy kan ci asal ba ñu bindagul jànni kon kooku boo ko jël leen jàng yow amoo dara kon sëriñ bi nee na yàlla day wasi'a kulla shay'in rahmatan wa hilman moo gën a yaatu lépp ci yërmande ak ci xam-xam lépp lu mu doon yërmande yàlla ëpp na ko te lépp lu mu doon xam-xam yàlla muur na ko ba ëpp ko yërmande yàlla dafa rëy ba Sëriñ Tuubaa ne yërmande yàlla téeméeri xaaj la benn képp ci ñëw ci àdduna te benn boobu kat ci la ndey bi yërëm doom jam koy nax di ko nàmpal mu di ko màtt mu di ko muñ ci la bàyyi mu yërëm doom jam mu di ko nàmp di ko dañ te naq ko weenoon mu di ko muñ te bàyyi ma xamul dara waaye yërmande janaa ca xol ba di yëngutu nee na yërmande jooju moo tax sawara nga taal fekk fa loo yekk waaye la mu doon ne kër baayam bu ko indi woon ci cin bi boo yekkee dafa fekk dara ndax nee sawara dafa am lu mu doon ne kër baayam am lu mu doon ne kër ndeyam li mu doon ne kër baayam mooy am ñuulaay ak am ñaawaay ak wextat ak soxat loolu sawara mu nga doon ne kër baayam nee li mu doon ne kër ndeyam nag mooy njëriñ ak bànneex aku taar aku melo gis nga buy tàkk day rafet te boo ko xoolee day taaru lool te dafa nekk loo xam ne dafa am njëriñ ndax boo seddee ba sedd ba liw boo ko jigee nox jooju muy def ak boo toggee ñoral ga mu ñoral te du ko teel yenn njëriñ yooyu sëñ bi nee na mu ngi ko jëlee kër ndeyam muy àjjana kon yàlla daal composé sawara ba noppi cof tuuti ci àjjana tomb ko ca ba ma nekk ci àjjana bi doon ko indi ci àdduna kon sëñ bi moom moo xam ñun xam duñu fekk xam kon moom yërmandeem gën naa yaatu lu nekk xam-xam nit gën naa ëmb lu nekk mën nag wa asbaxa alal mu'miniina ne aman xamma mu dal di jotal nag ci kaw julit yi xéewal gu matale yéefar yi am nañu tuuti ak xéewal waaye tuuti la ndax day jeex ni'matun saaniya dana xéewal guy jeex la julit yi am xéewal gu dul jeex nag ñoom ñoo am ni'matan xamma xéewal gu matale ndax yonent bi ñu rahmatan lil aalamiina bu ñu ne yonent bi wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina yebal nañu la waaye yebaluñ la lu nga yërmale ñeent julit yëpp Sëriñ Tuubaa ni boo bàyyee wax ci noonu day lëj kon des ko mën a dégg ndax ku yéefaral ci mbedd mi xamul ko yàlla ne xamul ko yonent boo ko tuddee mu saaga léegi ak julit ne fi boo tuddee yàlla mu jooy ngir kontaan ñoom ñëpp boo ne yërmale la ci ñoom mu ne wax jooju day mat a seet kon yërmale la ci julit yi ndax ci la ñuy dund ci texe dee ci texe yërmale la ci naafiq yi ndax moo tax ñu rek bañ leen rey ci jeeti lislaam nee yërmale ci yéefar yi ndax moo tax ñu mos dara ci xéwalu àdduna bi taxuñu bind ci dara Sëriñ Tuubaa nee na yàlla ba mu bindee xéwali àdduna yépp ba noppi da koo teg ci baraat jël nag mook àdduna
jël xiwali alaxira teg ko ci place mu wat ko mu jël xiwali adduna yëpp adduna teg ci place jël laabum yoo teg ci place su dee laabum yoo mi wat ko mu ne lii amul solo kon na ci mosal yéefar yi waaye alaxira julit yee ko moom laabum yoo moo ëpp doole adduna ci biiram moo tax xiwal lu rëy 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 julit ko moom julit bi am na nangam ci xiwal ëpp na ku ko wax sëriñ bi ne dégg ko wax ja tabti fi ma ataaka allahu daara alaxirata wala tansa nasibaka min addunia soogu maa jóg waaye boo seetee foofa dama leeri saraay ba ne sara bi wax ibnu kasir dina la ko leeral kon nga xam ni julit lu bari ci adduna te dagan te yaatu rek moo ko war a moom julit war naa mën a moom adduna yëpp am fees ak alal moom keneen am leneen waaw ndax maanaam ayu naasi afdal dañ ne yoon bi ku gën ci nit ñi mu ne aksaruhum amalan wa ahsanuhum amalan wa atwaluhum humran waaw aksaruhum maalan wa ahsanuhum amalan wa atwaluhum humran ñu ne ko ku gën ci nit ñi mu ne ki leen gën a bari alal te gën leen a rafet jëf te gën leen a gudd fan moo gën ci nit waaw ndax commerce bu yàqulewul te yàgg liggéey la te du foox day bari le kooku mooy jullit boobu kon mu ni yonent boobu yërmande la yaatu na te xéwal gu matale la wa arsala rusula wa ba'atha fihim rasulan anfusahum min anfusihim askahum wa arjahum aqlan wa hilman mu ni nag muy yebal moom yàlla mu yebal ay yonent ci biir yonent yi mu yebal ci ab yonent ci yonent boobu muy ba leen gën te bokk ci ñoom nag anfusahum min anfusihim moo leen gën waaye ci ñoom la ah ndax bu bokkul ci ñoom yàlla dafa man mbir dégg mu naa min ayatin xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan mi ngi wax naa bokk na ci samay kiimaan man yàlla ak sama man fara ma bind ci góor jëmmam def ko muy jabaram ndax nee na ku tëdd ci kër gi di nam ay loxoom luy tax a rafet mu takk ko luy tax a yëngu mu takk ko luy tax a xeeñ mu def ko nekk ci kër gi te boo dikkee loo ko jox mun la defaloo ma dara nee bu ma ci deful français du ko yor nee na ma dama faaru góor bind ci jigéen li taskunu ilayha bu ko defee ngeen dégg ko boo xuloo moom da ngay del si rek mbaa li ngoon a jaay janam neen loo sa jabar ñaan nga bañ koo ko jox mu jox sa jabaram fexe ba jubóo bu jaar ci kër gi moo gën a wóor xuloo moom dem ndax dañuy di ngaan ko naqari rek boo amee gan ko seet mu toroxal la fi kanam dooñu mën dara ndax balaa bu leen yàlla defal mënu ci dara mu ni moo leen gën a tedd moom yeneen ci bi moo gën a sell te moo gën a rëy am xel te moo ëpp lewet te moo ëpp ak muñ moo tax sëriñ bi ni wamaa ilmu bahda siibi il waaw wamaa ilmu illa bi ta'allumi fi siba wamaa ilmu illa bi ta'allumi fi sifa nee na mag mooy amum xel gone mooy am xam-xam dari mag mooy amum xel gone nag mooy am xam-xam sëriñ Tuubaa ko wax de ci nax joxa day laaj nee na mag mooy amum xel gone mooy am xam-xam mag ngay saaga ci biirum njabootam njaboot yëpp biir fàq yet mu ne def leen ndànk daa xam ay wi ca teet moom dégg nga dafa daa yàgg a jaar daa fekk ci circonstance ba tey mu xam ay wi ci xeet waaye gone bu tuuti boobu turbalee mu ne léegi loo ko jaay léegi ma jënd ko bu ñu ko jëndantee rek yet itam léegi kër buur nga daal di dem kër buur de dem kër docteur te foofu ñaar yooyu addis bi nee na baabaani man ko yelu ko fii ma fa at man amalaaw alayhi baaba sultaani wa baaba tabibi sëriñ bi dani li tax mun la mag mooy amum xel gone mooy am xam-xam yàgg bi ngay gone la wax waaye bala ngaa am xel nag da ngay doon mag ndax mag moo yàgg fekke moo xam lu nekk la muy résultat ba moo tax muy moytu ay mu ni boo xeexee da ngay dal di taxaw ci ñaari bunt yi yonent bi ni ku dund ba dee te taxawoo ko war ngaa sant yàlla defal la xéwal bu mag ñu ne ko ban bunt la mu ni buntu buur ak buntu docteur ndax buntu buur convocation bu yóbbu baadool dafa jógee loxoy neen buntu docteur rek ordonnance bu yóbbu dafa jógee loxoy neen mais ñoo ñaari bunt yàlla musal loolu la sëñ bi wax waaw mu ne moo leen ëpp it xam-xam akuk ràññee moo leen ëppum xel akuk dégg te moo leen gën a dëgër ak wóolu akuk dogu te moo leen gën a tarit yërmande ci ñoom akuk ñeewante te moo leen gën a mën a jokk bokkit saanuhu an kulli haybin wa wasmin masuunun an lil wasmi sëriñ bi nee na yonent bi ku ñu aar la ci lépp loo xam ne lii dafay di wàññiku wala muy sikk wala muy ayib wala muy tuuma yàlla aar na ci yonent bi sëriñ bi nee na maa fekke maa xam waaw juróomi téeméeri maam laata moo judd nee na maam mu sëy gi loxol kulul sa soxna mosu fi am mu yàlla door a judd noonu la ko yàlla préparé loolu sëriñ bi wax juróomi téeméeri maam benn maam mosu ci sëy gi loxol jigéen ji dul sa jabar mu door a judd kon kaw xam nga yàgg nañu ko teg waaye sëriñ bi nee na fa ñu ko dalee teggee ba fii ba tey jii ba ba ñu taxañ jënd bi ñi ma yaakaar ñëpp kenn ku ne position ba nga taxawoon ci alastu bi rabbikum mi ngi mel ni numéro di baaraam yi képp nar a jébul ci moom keroog ba yàlla naa alastu bi rabbikum ndax moo ne kooku istifham istiqraar lañ koy wax borom bayaan ne mooy laajte bu bëgg waawaaw laajte boo xëy da nga koy saxal ba yàlla naa ndax du maay seen
moom yonent bi la sëriñ bi tàgg mu ni musal nañu ko ci bépp ayib yàlla jox na ko it wa ataahu hikmatan wa hukman yàlla jox na ko xam-xamu njëriñ ak xam-xamu àtte ndax yaar yooyu ñoo yor adduna xam-xamum njëriñ ak xam-xamu àtte bokkuñu xam-xamum njëriñ njëriñoo tax xam-xamu àtte li jëm ci naa fekk dëgg tax yaar yëpp dajale ci moom sëriñ bi dee doon naa ko de hakamanil hakimu wa huwal hakamu wa min utaatiil munaa wal hikamu xam-xam ba rëy na sax ndax hakimoo ko xamalal boppam hakama nii xamal na ma xam-xamu hikam al hakimu ki dul juum ci jëfam muy yàlla wa huwa de moom al hakamu mooy àttekat fa mag bi wa min ci moom taatiil la ma jikki al munaa xiiwali wal hikamu xam tamit njëriñ ne yàlla ma xamalal boppam kon xam-xamum njëriñ ak xiiwali ci moom lay jógee di ball ci man nag dem ci taalibe yi xam nga mbir mi mu jox ko diw mu jox ko diw mu jox ko diw jox ko jolonte bu bari la day tax mu daanu awante bu yàgg wóolu murid yi Sëriñ Tuubaa yàlla ak yonent bi rek mu jeex mu gën a tax loolu wér awante bu yàggee mën naa rot te bu rotee tax suuf wa fataha bihi ahyanu ashabihi wa asanuhum wa qulubuhum fa amanu bihi nee na mu ubbi nag bëti ñay xool laa wax de xam nga silmaxa amal na ci jamono yonent ba de silmaxa yaa ngi ni gaañ ci réew mi waaw silmaxa amal na ci jamono yonent bi mooy ña lànk gëmuñu ko waaye ba tey ay silmaxa ngi fi de ku lànk gëmu Sëriñ Tuubaa ba tey silmaxa nga rek te sëriñ bi bind na ko ci miimi yaam ba himayatul xalbi daa'un laa dawaa lahu illa duxuula lasaa ma'wa allazi zarama du loolu moo ko bind gànt waa ju baax gàntu waaju baax ak gàntu waay yàlla sëriñ bi nee na himaayatul xal bi la nee na himaayatul xal bi nag silma ak xol nag daawul jàngoro ju mag la maanaam daawul azimun jàngoro ju mag la xëjul ci woyu mu dagg azimu bàyyi kitaab bi mu daawul azimun jàngoro ju mag la ñu ne ko jàngoro ju mag bi nag boo ci xam mu ni laa dawaa alahu ndax amul saafara na ndax am na jeneen jàngoro ju ñu tudde ju mag te may na koo faj muy jàngoro yi ngaana dañu koy faj ngaana li koy indi sëriñ bi bind na ko moo ko bind ci tafsir leena ngaana li koy indi docteur yi ñoom li ñuy wax ni moo koy indi ak li sëriñ bi wax ni moo koy indi bokkuñu te sëriñ bi nga xam docteur la ñuy laam waaw sëriñ bi nee na ngaana lay cosaan la mooy jigéen ju indisposé bu ngeen xamul indisposé mooy jigéen ju julliwul lu tax l'islam araamal ko sëy jigéen bu julliwul ba ba muy sangu métrobe yi tey des boo sëyee moom bu ca doom sosoo métrobe boobu mooy màgg ba doon ngaana fu mu ne tëll génn muy ngaana mooy royaat nag muy jurantee dem nee na cosaan loolu la woon kon sëriñ bi moo xam sëriñ bi rek a xam ñun dañuy làmbatu rek mu ni nag ca jamono yonent ba day ubbi woon nay bët ñuy gis ñoo ñaa tudd ay saaba waaye ubbi woon nay noppit ñuy dégg ñoo ñaay ay saaba ubbi woon na ay xolit ñuy gëm ñoo ñaay saaba ya ñooña ba léegi nag ñooñu ne topp nañ sëriñ Tuubaa waaw ne ña tuddoon ay saaba daal bi dañ ñooy muridoona rek al muridoona waj Allah ku jëm ci jëmmi yàlla dara du la dox ndax fa kuntu majsuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka suma ilayka la ila siwaka xaksitu lamma lam ajid farwaat mu ne wattabahu topp nañu ko wa hasaruhu wala saruhu téye nañu ko sànkam te dimbali nañu ko ba mu dëgër fajaala laahu lahum bii fi maxnami saadati qisman waaye yàlla njukkale na leen ci ñu dund ko tedd dee dem àjjana muy cër bu mag ci màng am koom te mooy texe boo xam ne texe topp ñu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi xéewal bu ànd ak mucc yàlla na ko yàlla defal moom saam bi loolu sëriñ bi wax ni noonu la yonent bi mel amma baad ginnaaw bu loolu wëyee nag ayu al muslimuuna al muminuun al muridoon ñi di jullit tey aji gëm te di ay taalibe mu ne yàlla leeral sunuy xol defal na tedd nuy gëm ci leeri yaqin yi nga xam ni yaqini yal yaqinu min saal yawmi lil mawti waaw fii la doon tajurul ndaw mi sëriñ bi nee nañu yaqin xam nga yaqin ni sëriñ Tuubaa nag dañoo bari léeg-léeg muy indi yaqin fekk dee la ci jublu léeg-léeg muy indi yaqin fekk wóolu la ci jublu léeg-léeg muy indi yaqin fekk fii la ci jublu léeg-léeg muy indi yaqin fekk leer la ci jublu waaw yaqin dañoo bari daal am na lu mat ay juróom fukki yaqin daal yoo xam ne bokkuñu fii ci téere yi kon nag bu leen yaqin joo gis rek fiyee ko wóolu ndax dañu mën a yaqini sarka am daa i sayidi yaqini ju njëkk ji lisim la yaqini ji ci topp nag fi'l la kon bokkuñu àtte yaqini ji lu tur la yaqini ji ci des jëf la kon yaqini sama wóolu kon wóolu bi la tudd yaqini dinaa fegal kon jëf bi la tudd lu mu koy fegal nag sarka am daa i sayidi bàyyi tagg sama sang bi nee ko mu murid ne ñu bàyyi
nee na mu ne wala tafalana wala kum bi ma la tafa bi awliyaihi almuttaqin yàlla na yàlla ñeewante leen yàlla mu ñeewante wàllu yi ragal yàlla ba def leen ni di xaritam li may xamle daal mooy inna sayxana alqadim sarafana allahu bi nuzuli qudsihi wa xasana min maarifatihi wa musaadati athari xidmatihi inna alhuqula hairatun fi azamatihi sëriñ Tuubaa laa la ni sunu sëriñ boobu ni tëb sëriñ te muy nee na sëriñ bi day lu ma teg ci yéen ba ngeen man maa jëriñoo waaye nag mais mooy dig bi ma réere naa fekkee ba ñu sànku ci man nag waaw ndax mënoo wax leen da nga naan sëriñ Tuubaa rek mu rafet te ka kontar sëriñ bi ndax boo ne yàlla Tuubaa ñu la yàlla qul huwa allahu ahad coow li bari nga di sëriñ Tuubaa rek waaye ñeen mooy dig bi ma teg ci yéen ngir ngeen maa jëriñoo nag waaye mooy ma sant ñeneen bañ dem sawar mooy ma sant ñeneen bañ dem sawar nee kooku kon yàlla na yàlla dimbali jox na ci mayam yi nusulul xutsi tatanazzalu daa'iman maanaam nganale leer yuy wàcce ci moom di ñëw di wàcc ci xoli taalibe yi dirayaat ci seeni cër yuy defaru faaw di defare nee na loolu du deñ mu ngi dikk rek waxasanaa min maarifati te yàlla nu jaglee rek maanaam nu xam ko lu nu nu xam ci moom lu nuy jëriñoo wa musaadati asaari xidmati yi te yàlla na yàlla wërsëgale nu bokk ci ñu nangoo xool suñu bët ba gis jeexi ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa ba xam ne mooma nangu ni mooma ba mën caa jëriñ kooku nag innal huquula haa'iratun fii azamatihi ak màggam wala li tubaab di wax personnalité nit ñi maanaam xel yi gëlëm nañu ci moom xel alxaaqilu man yaxqilu maa yadurru wa maa yanfa'u xel mooy kuy yeew xel lu muy firi firiwul xel xam nga wolof moom dafa amul langue moor la naan maanaam wax bu ñu bindul moo tax ñu tuddee ko alxaqlu xel waaye baat bi li muy firi dëgg-dëgg mooy firi yeew ci buum gudul dagg loolu la xel di firi baat bi ci luga alxaqlu moo xaqaluhu xaqlan laa yanfasilu minhu maanaam yeew na ko yeew bu dootu fa jóge mukk lam tisaama waran tisaama do teñante ko te du dagg waaw loolu lay firi ci luga mu ne nag comme xel mooy xel lim lay yeewal lu bon ba du yëg ci sa kër te doo ko yëwi ba mu dugg si yeewal la lu baax sa biir kër ba du la rëcc ba nga ñàkk sa jëriñu kon que amul xel da ngay yeew Sëriñ Tuubaa ci sa xol bëgg ko ba ma si jëriñu te yeew nag leneen lu dul Sëriñ Tuubaa ci biti mu bañ a dugg si waaye murit bay jënd suñ beeg dara du murit waaw dégg ngeen wax ci bu baax a xasida gi dafa doy wax min al xaqi lil wax jaa al aqu lil xaqi fii sabin bi aqin mubinin la yuani min sabi kon den déglu bayit bi de maa ngi lay toppal bayit bi topp leen bayit bi rek yéen a ngi topp bayit bi bu baax a baax kon wax imamul muridina waahidun yittey murid yëpp benn la mooy sëriñ bi xam leen rek te sëriñ bi ne koo xëy ne xam naa la rek yàlla xam na la yonent bi xam na la kiiru nga yow yittey murid yëpp sëriñ bi xam leen rek loo gis murid koy tuur tuur bi kanam bi ñëpp laat bëgg mu xàndi ko rek bu ko tegee loxo rek sey na mën naa tegeewu dem àlla ndax loxo ñëpp na kon mu xam ko rek murid mën naa joxe alalam yëpp waaye ni ko sëriñ bi xam rek lu tax xayru naasi man isaabuhu sukkira la yeneen benn ki gën ci nit ñi ne mooy ko ay bu ñu ko gisee fàttali ko yàlla dégg ngeen addis bi am ma dem ah man leeral wala ma dem dane xayru naasi man isaabuhu sukkira lahu ndax ki gën ci nit ñi ne mooy ko ay bu ñu ko gisee rek fàttali ko yàlla lu tax sëriñ bi ni ke saraaba li qurbi yi minallahi